Assalamualaikum mbokk yi may seytaan ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant ni ma koy defee FDDS ñaanal kilifa diine yi yan ñaanal kilifa diine yi di saako ci ñoom ñaan di ñaanal ñi feebar nekk ci l'hôpital yi yal na leen yàlla may wér gu yaral bañ dellu seen mbokkay di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw yal na leen fa yàlla génne di ñaanal ñi nga xam ne ñooma dee toppasaay bu nekk fuwaay mun a nekk ci àddina loo ut yal na la ko yàlla defaral ci barke maam Baye Niass di wax ne namoon naa leen xam naa ne tam namoon ngeen ma di wax ne FDDS dama dee jot message yi appreciate yi ma appreciate yépp di wax ne tey nag boo gisee ma dugal ci Facebook bi du ma mun a yàgg sax because of jot may jot bi mayewu ko xat-xati jamono bi bari na te doomi aadama bu nekk da ngay ñaan yàlla saay boo xëyee di busy ndax am jot baaxut ma wa tey nag ma dugal ci Facebook live bi dinaa def Facebook live bu gaaw boo xam ne dama ci dugal rek pour def waxtaan boo xam ne du yàgg dara ndaxte saay bu nekk rek suma xel yi ñu ngi ci yéen balaa maa door suma waxtaan bi dinaa daa di daw ndax ku la defaral teranga rek foo toll war nga di ko gërëm war nga koo sant war nga koo wax ba àddina bi yépp xam ko ndax dara war na nit te defu ko nit war naa teral nit te teralu ko balaa may dem ci suma vidéo bi balaa ma cee sori dinaa xuus jàlla rek dem ba dëkk bu ñoo ooyee Montreal fii ci Canada sama dëkk fekki fa jigéen gu baax bu ñuy ooyee Oumy Ndiaye yaayi Aïssa Diouara yaayi Yaakhady Dieng yaayi Yaasey Sarr xaw koo gërëm tuuti ndax Oumy Ndiaye ba ma demee Montreal fekk ko fa ak mbokkaam yu baax yam àndaloon dañu maa teral ba ma kontaan kon bu ma toogee ci sama live bi war a ñëw def live bi balaa maa wax dara dinaa gërëm ajaratu Oumy Ndiaye mu ajaratu Ndey Diop ba ma ñëwee Montreal doomam bu góor moo doon Thiet ma dem ca xew la teral nañ ma tubaarkàlla maasàllaa mun naa ne suma tabaski ñoom ñoo ko defaral Oumy Ndiaye maa ngi laa gërëm di la sant di la ñaanal di la wax ne la kontaan naa sagal gi nga ma sagal yal na la ko yàlla sagal teral gi nga ma teral yal na la yàlla teral ci barke maam Baye Niass yaag say doomi Ndey ñi nga toogaloon yaag say doomi Baye ñi nga toogaloon ku ci mel ni Yaasanu Habib Dieng gërëm naa le Ndey Ami Ndiaye ah sa siste Die Ndiaye Maguette Ndiaye ñoom Fatou Traoré ah ñoom Fatou sama xarit boobu nga xam ne moom daf ma bugal boppam doomi Ndiaye Die Ndiaye ñoom Khady Ndiaye jóge ba Angleterre ñëw ca programme ba gërëm naa ñëpp kulim juum sa yaay ju baax jooju Ndey Diop ah yéen ñëpp ngeen teral ma yaa Khady Dieng tey nag boo gisee ma dugal ci Facebook bi ndax nit ku nekk ñun ñëpp benn lañ ci Facebook bi ñun ñëpp ay mbokk lañ ci Facebook bi ba nga xam ne boo gisee kuy def lu rafet mbaar di ko wax man toujours damay sawar ci yow tey nag ba si Khadim Fay la Khadim Fay di suñu broda di suñu ñu gis ñun ñëpp liggéey bu rafet bi muy def ci Facebook bi ñu gis ñun ñëpp ni muy taxawoo ci Facebook bi Khadim Fay di suma mbokki séeréer Khadim Fay saay bu xëyee mu ngi ci biir kër ñi saay bu xëyee mu ngi ci biir office yi saay bu xëyee mu ngi ci biir mu ngi xool daal naka lay jëmalee suñu réew mi kanam kon Khadim Fay boobu bu amee birthday di célébrer birthday yam lu rafet la ku ci nekk duga wiis ko happy birthday lii tey moo ma dugal ci Facebook bi mbooloom koo xam ne suma nit nga mbooloom koo xam ne Gambien nga mbaar ngay Sénégambien nga jël sa benn 1 seconde nga wiisal ma Khadim Fay happy birthday ñu ñaanal ko lim bugga yal na ko yàlla defaral fay bi rampenda waagaan dugg waagaan ak xaadis waagaan waagaan Coumba Sa Ndiaye sama mbokki séeréer boobu nga xam ne ku baax la ku mun a defar la Khadim Fay lu ñaaw bu naree am Khadim Fay mu ngi cee defar ci ron saay bu dara waree ew Khadim Fay dina ca defar ca kaw defar ca suuf te kenn du yëg li ma laa ñaanal Khadim Fay yaa ko xam yal na la yàlla defaral jàmm dàqal la seytaane musal la ci musiba ak balaa mbooloom loo yootu
yalna la lako yalla defaral Khadim Fay ndax nit ku bax nga nit ku am respect nga nit ku am valeur nga nit ku fonka domi adama man dama la jox cieur personnel parce que dama gis lu set li ngay def dama gis respect bi nga and ci Facebook bi dama gis yar gi nga andal ci Facebook bi motax ma doylo la motax ma respect la té lima la wiss happy birthday ni ci suma xol bi la ko tibé mang la wiss happy birthday di la wax né la nga dunda be dunda sapi la buma fa joggé nak ki nga xamné suñu kilifa la di loya Ousseynou Dabo nga xamné man dé ci suma xol bi la sax dama ko bëgga ci suma xol bi ndax demba ba mo metti demba bam tangé ci suma côté Ousseynou Dabo def ma fa nekalon motax ma fonk ko kon oncle Ousseynou Dabo waxuma la pati bo muna bokka ci Gambia waxuma la ko muna support waye as far as Gambien nga mang la ñaan ci suma Facebook live bi nga jël sa time wissal ma oncle Ousseynou Dabo a lovely happy birthday diko ñaanal mbébet bi mbébet ci suñu réew mi li nga xamne fa la bëgg yobu suñu réew mi yalla nako fa yalla agal ndax oncle Ousseynou Dabo kat num dimbal num yobo réew wi Gambia kanam moko ñor oncle Ousseynou Dabo bi nga xamne ba all bi také ken ñëmé wu ta xous mo ci xous jalla té ken gungé wu ko mom lay wiss happy birthday diko ñaanal yalla nako yalla defara jamm mu gungé adama baro gungé ko ba fiñ bëgga aga mu aga fa man oncle Ousseynou Dabo man Aliou Sarr mi nga xamne ma ngi ci sa parti bi di la support ma la wiss happy birthday molom ko xamne UDP support nga wissal ma oncle Ousseynou Dabo happy birthday molom ko xamne support lo UDP mang lay wiss nga wissal oncle Ousseynou Dabo happy birthday te xamne suñu kilifa la suñu njit rew la diko ñaanal lim buga li nga xamne mom la mbebetal rew mi yalna la koy yalna ko yalla def ci barke mam bay ñass maulana di wax ne ma ya khadi jeng sama dom sama kharit ya khadi musanu habib jeng mu habib jeng rakiya sey sar rakiya ma jeng ak roxi jeng ak kinne jeng ak junkum mang lay wiss yowit happy birthday rakki aissa juwar ya khadi li nga bëgg ci adina yalna la ko yalla defaral ci barke mam bay ñass ki nga xamne moy anti fatou kamara di yaayi fatou kamara momit anti fatou ndjay mang koy wiss happy birthday diko ñaanal mu dunda be dunda sapiko yaayi ma kamara yaayi lisa kamara yalna la yalla defaral jamm yaayi lamine kamara mang lay wiss happy birthday di la ñaanal li nga bëgg yowit yalna la ko yalla defaral ndax kilifa bu baax nga di nga defar goudi defar becc ya nge xol rek nakal la ñepp di andé nakal la ñepp di jubo li dal tay moma génné won may wiss ki nga xamné tam moy Awa Fay Sow mi nga xamné ma ak mom ñoo dëkk fi Canada birthday am def ma fékkon ma busy aw ma jot waye ma ng koy wiss momit happy birthday di ko ñaanal lim bu ga yalna la ko yalla defaral li moy li nga xamné tay moma génné won may ñaanal ñepp di gërëm ñepp di wax ne yalna ñu yalla daxal seytane musal ñu ci musiba ak bala di wax ne fuma tollu dina ko bëgg di wax ndax say bu la yalla maye cadeau bo waxe am ñaar be ñetta ñu la deglu nañ leen ñu gëna moytu wante waat gëna ragalante waat gëna bayyi wante suñu xel waye Facebook Gambien niñ koy waxe ak Sénégambien ni muy démé ni ñaawna man li nga xamne moy suma febari xol moy suma jangaru xol may respond diw da ngay gis nit ku def video wax opinion nga gis ku jogne may respond diw loy respond mel le ñu bayyi waat te xel te ñu bayyi personal attaque yi ndax personal attaque kat du yobu suñu rew mi kanam personal attaque du yobu suñu rew mi kanam politique bokoy def dang koy def ci politique bu set bo xamne bu élégué do ca am gatché parti ba nga support du am gatché dafa neex rek ni di support UDP ñalé di support APRC ñalé di support yépp waye ñepp li ngeen gënal moy lu yobbu réew mi kanam ye ñepp li leen taxa jog naka lañuy jëlé Gambia be yobbu ko benen level waye ci liñ nekk ni kuñu ko wax ak kuñu ko waxut li rafetul gudi rafetul becc te rafetul ganna suba nit ki bu waxe opinionam bayiko mu wax opinionam lolou la xalat lolou moy maynam yowit bu elegue nga ñew wax li nga xamne moy sa xalat moy sa xol
buñ moytu wul forum yi dinañ ci jëlé musiba yo xamné duñ am fuñ koy waxé buñ moytu wul groupe WhatsApp yi moy lor doomi adamay WhatsApp audio yi moy lor doomi adamay réenté gi moy lor doomi adamay té bu élégué diñ ci am gatché wéddi gis bokku ci wéddi gis bokku ci man dé amone na fi bës waye lolou bokkana ci limay réccu ci adina ndax lu rafetul rafetul lo xamné daganul adina du yag bañ daganal ko kon nañ leen ñu rafetal ba nga xamné élect duñ ci amé gatché élect duñ ci roussé ñu bayyi personnel attaque yi gis nga ami collège liko dal ni lesin la pour ñun ñep ñu jàngé fa ndax ami collège kat waxutone ak nit personnalité mom def doon wax ci groupe WhatsApp di wax li nga xamné mom la xalaat ana ami collège tay ji jappan nañ ko ay mbokam son ñi nga xamné ñoko bëgga son ñi nga xamné ñoy jéggal na leen ñoo ci son nañ la ñu moytu wante bayyi suñ xel ci adina ndax adina du kër du añ du rër waye lu mota sooralé la waye sometime mat da fi ci suma neeg bi dégga yo xamné man dé Aliou Sarr daf may tital sometime ma dégga nit wax dara ci voice note man daf may tital doomi adamay bugatu ñoo dégg dara luddul lu ñaaw rek lañ bugga dégg doomi adamay bugatu ñoo gis dara luddul lu ñaaw rek lañ bugga gis imaginal bo défé vidéo ba paré dañuy daal di xol la ca gëna ñaaw ñu comment ci wax ca bo démé programme duñ woné lu baax la nga wax bo défé mistake def lu bon la rek lañu wax té lu bon kenn duko woné ndax lu bon daf lay top ba ci sa bir bamel kon mbokk yi nañ leen ñu moytu wante bayi xexi xet xet ak xet bayi ki sosé la ki manjago la ki pol la ki saraxul la li lu muy jeriñ Gambia bo juddo docteur yi dañuy nan tay pol bi mo juddu ndax jola bi moy juddu yalla ba muy binda bindu doomi adama rek la binda gisuma fen fu yalla binde ne ki serreur bi la binda ki njago bi la binda ki lolu lolu yeb ay xeti propagande la da ngay imagine yalla nim bindé sérère bi non la bindé pol bi non la bindé djola bi non la bindé tuklor bi kon mbokk yi nañ leen ñu gëna bayyi wante suñ xel amna yu ñak fayda yo xamné bokul ci yëfi politique té ma ngi gis Gambian society bi li ñoo user politique li da man bokul ci xéti politique bu dé dëgg rek nga bëgga dégg ni ma gisé Gambian society bi di user politique man li bokul ci xéti politique imagine ñi doon def politique bu ñëk dañ dem be geena geena seen loxo yo bo supportul Khalifa Sall man lima gis legi ku ci neeka li la favor rek bu Aliou Sarr ñëwé ne Khalifa Sall bu fekkon ne Khalifa Sall ngay support da ngay daadi ñëw ci vidéo Aliou Sarr ba contantia bu Aliou Sarr ne loyal dabo nga daadi mer comme yow supportul lo loyal dabo li bekkañ mbokk yi li bekkañ nañ leen ñu bayyi wa suñ xel amna lo xamne rafetut bo fi togon imagine tay bo fi togon ci vidéo dama len di jox misal bu ndaw bo toké ci vidéo waré kat yalla néna yonenté bi néna kala néna duñ la sétande wayé di momen ñew nga né tay damay réenté Khadim Fay tay Khadim Fay la ñëwal ci Facebook bi adina bi yépay ñew sétane adina bi yépay ñew cometal la adina bi yépay ñew sandil la xaar ndax li tax fitna la ludul fitna ken du ci and ak yow bo toge fi di wax deug suba be goudi asfaras ya nge wax deug te waxulo sagante xulo wulo ken du la setan man lima gis gambien ni xulo ak senegal ak senegambien bi lay wax facebook bi boy xulo ci la ñep di dawsi ne diw sangam ak diw sangam ay xulo da ngay gis sax ci commune ni ku ci bina touri nit ndax koku ñew setan ci wa woné ga ngay woné koku ci lu ñaaw lolu muy def lum lay wañi wañi wu la dara nga gis nit ñuy xulo nga ñew defal seen digënté du la wañi dara ndax xulo yobu wut ken kanam waxante lu ñaaw yobu wut ken kanam bo ci jëlewul tardement nga jëlé ci musiba nit ñi jéppi la ñi la bëggoon jéppi la ñi la soppoon jéppi la bayyi la lolu do ca jëlé dara do ca jëlé feyu yalla do ca jëlé ngeneeli yalla do ca jëlé dara kon mbokk yi nañ leen ñu bayyi xel waxon na fi say bu nek nga degas rest in peace rest in peace te ñun duñ mossa deka in peace before rest in peace let's live in peace first and then nga degam nit bu gaño nga mun ko ne rest in peace
waye say bu nek nga gis ñu acc Natali Jambour, rest in peace Goudi, rest in peace Becc, te duñ mësa live in peace. Boy wax ak nit ya nge xol noko ene gatché, boy wax ak nit ya ko record, bo toge ci restaurant do ñëmé waxtaan ak nit, bo wété sa kër do ñëmé waxtaan ak nit, boy sen nit voice note do ñëmé sen nit voice note. Wa li be kañ té xéet yi yeb dañ ci wara waxtaan, dañ ci wara diiso, waye ragal nga ma sen la voice note, nga jël voice note ba forward ko, voice note ba ñew def virus, yak sa adina, yak adina ka nga jotel, ragal nga waxtaan ak nit mu olu keneen wax ko ko andi jeyante tago jowante, lolu rek lañ nekké ci suñu society bi, andi jeyante tago jowante, ken bugul ken ku ci nek yaangi yakamti sa nawle am problème nga tok jow ko, ku ci nek yaangi yakamti sa nawle am tuqiduna nga tok yakako, nit ñi bëggu ñu ñaar ñu and, bëggu ñoo gis ken ku bëgga ken, bëggu ñoo gis ken ku and ak ken, nit yi dal ñu ngi ci yak guddi, yak ci becc wax lu ñaaw, man xawma li be kañ, xawma ndax ci mujjum jamono lañ nek, xawma ndax adina bay bëgga tukki, xawma lan mo xew nañ gëstu wat xol ne ñun Sénégambie giñ dëkk dañ am ay kilifa yu bax, am ay nit ñoo xamne dañ am valeur yalla wacce won ko ci rew mi, te ñooñu kat duñ daan wax ci kenn lu ñaaw, buñ xamé ne ni nga meloon sax duñ wax ci yow lu ñaaw. Yonnante Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne moy ngeen gi mbindef mom lañuy roy, lu nekkal lañ ko def ci adina, waye koku nonu musulo gis fo xamne taxaw na mu wax lu ñaaw, mar mu wax musiba, mar mu tontu, foko fek mu nge maslaha, mu nge jël nonam yi nga xamne ñoy nonam, fexé naka la len di xëcé ba indi len, kon suma mbokk Sénégambie nañ len ñu bayyi waat suñu xel, nañ len ñu bayyi waat suñu xel, te xamne ñun ñep ñoo bokka, ñun ñep ñoo bokka, te ñun ñep ñoo juddo ndor ben Sénégambie bi, ñun ñep ay mbokk lañ. Waxtan bi du meuna sori li la xamne lolou la ñewon pour wax Khadim Fay, mom la ñewon pour wish ko happy birthday, gërem Adjaratou Oumi Fay mi nga xamne mom la fekkon Montreal ak yaayam Ndey Diop ak Yassanou Habi ak Ndey Ami ak Diye Ndjay ak Mako Ndjay ak Khadim Ndjay ñi nga xamne bama démé Montreal ak Fatou ak soxna ña joggé won America, ñom ñep dañ ma téral han gërem pa wish anti Fatou Camara happy birthday Khadijeng ya Khadijeng ak Awa Fay Sow, ma ngi len di gërem yeen ñi bayiwon seen soxla yépp topaleen, gërem ngeen jëf ñu Indo Jam, gërem ngeen jëf.